jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi ñoo ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni saa su nekk yéen a ngi ànd ak baolinfo.net mbokk yi li wolof njaay di wax njaw ma ngay woy di desu xamin ba tey ci lu jëm ci mbiri soxna Aïda Diallo kii ngeen gis ni ci photo bi moom Bass Bamba Xéewal la tudd moom nag dafa génn ci internet bi défendre Aïda Diallo wax ne Aïda Diallo li muy def amul dara lu ci bees ba pare wax ne Aïda Diallo du sëriñ waaye jëwriñ la bu ànd ak ay mbokki taalibeem di liggéeyal Serigne Touba attaqué na tamit ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté xaadimul xaadim. ginnaaw nag kooku doon défendre soxna Aïda Diallo Serigne Moustapha Messere dëkk Daaru Minam ñëpp xam taxawaayam ak position bi mu jël ci mbiri Aïda Diallo moom tim andi na yeneen leeral ñu teewlu ay kàddoom. a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum ndongo lu ñuy wax Moustapha Messere nekk fii ci Touba Daaru Minam. ma yëkkatiwaat sama kàddu rek jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy waa kër Aïda Diallo yi mu mel na commencé nañoo tasaaroo ci réseaux sociaux yi kenn ku ci nekk di wax di ko défendre ñoo ngi sant yàlla nag ndax xam naa ne dëgg ji nu am moom gisagun kenn ko takkatoo ci wàllu xam-xam ngir mën a tegg li ñu nekk sant gi ni sant nag mooy ci dëgg la ñu nekk waaye mboolem ñu koy défendre ci fen lañ nekk ndax man de fa ma doon delloo ginnaaw mooy kenn ñëw ne day défendre Aïda Diallo andil ma li muy woote fu mu nekk ci alxuraan wala fu mu nekk ci sunna wala fu mu nekk ci addis wala fu ñu ko mën a tegtaloo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala fu ñu ko mën a tegtaloo ci sëñ Touba wala fu ñu ko mën a tegtaloo ci sëriñ Saliou nun day gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisuñu woon soxnaam wala doomam ju jigéen donn ko loolu rek wéral na ne lii mu nekk du dëgg te alxuraan it bindaluñu ko wax na nañu jamono dana ñëw ay sëriñ yu jigéen ñuy woote woo diine dana fees dell te ñun jullit yi it yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lu ne mën na ko waaye yebalagut yonante bu jigéen ci noonu ngir ñu topp ko di ko diglu sëriñ Tuubaa mi sunub sëriñ it wanagunu seex bu jigéen wala sëriñ bu jigéen loolu rek wedd na seeni wax teg ko fële kuy défendre Aïda Diallo nag da ngay gëstu ji xam-xam bu leer nañ jànge ba dañu ko réer ñëw indil ñu lu weddi suñu wax ji waaye dañ koy défendre ngir jëf na ci màggal geek lim defal yoonu murit Aïda dafa dab yoonu murit ba ko yoonu murit rawee yàgg na bi ñuy jëlee raay bi njaareem di ko indi fii ci Touba ci liggéeyub sëriñ Modou Moustapha propre moyen murit yi lañ ko defaree boobu Aïda Diallo judduwut sax bay jëf ci yoonu murit jumaa ji bi ko sëñ Fall di tabax jëfi murit yee ko gunge ba mu agsi fii boobu Aïda Diallo judduwut bay jëf ci yoonu murit kër sëñ Touba gi uuf jumaa ji ci nekkuk sëñ Abdou Lahad bi mu joxee ndigal murit yee ko def nii boobu Aïda Diallo judduwut bay jëf ci yoonu murit jumaay Ndakaaru kër sëñ Touba yi ci njënd yi ak foo dem fekk fa jumaa la géeb sëñ Touba Poroxaan gee ko def nam def tabaxal soxna Jaara kër tabaxal ko daara ay junni maam jaa nekk fa tabax jumaa ja tabax barab ba loti sa dëkk ba def ko ab communauté rurale defal leen marché aide moderne andi fa courant ak téléphone aku yoon bënn fa ay forage defal leen franco arabe kooka day xam na li soxna Jaara dajoon te soxna Jaara doonatu woon sëriñ bu amoon ay taalibe ab jàngalekatu alxuraan la woon daan takk ndigam di jàngale alxuraan te tey jii gis nga li ko yàlla fayee ndigal la mu nekkoon ci ndigalul sëriñ Mor Anta Sali gis nga cër bi mu am tey jii ci lislaam ñooñu boo dee tegtaloo ci ñoom da ngay xool fa ñu nekkoon sëriñ bu mag bi mu fi bàyyikoo ci nekkuk sëriñ Modou Moustapha bàyyi na fi njaboot gu jigéen waaye benn doomi sëñ Touba yu mas a toog xalifab sëñ Touba amu fi moom soxna Faat Jëm moo magoon sëñ Fallu magoon sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Khadir ñoom ñi mas a toog xalifab sëñ Touba sëriñ Saliou mi ñu tegtaloo ñoom bi mu fi bàyyikoo fi la bàyyi soxna Waalo xalifab sëñ Saliou sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké la tudd kon loolu rek dafa leer nañ muy lu nit mënta tegg di ci teg leneen nañ bàyyi nag Aïda Diallo lim jëf ci màggal jëf ci màggal taxut nit doon kilifa ak yoonu murit loolu moom na leer bu doon jëf rek Alaaji Njuga Kebe ab tëli la fi defar jóge ci buntu kër jumaa ji romb ba fii ñuy wax ñu naan ko tëlib Njuga Kebe te mës sa doonub sëriñ ñoo di wutub ceex Alaaji Jili Mbay noonu ñu ko dàq jëf ci yoonu murit fopp fi nekk te woote wuñu woonub sëriñ nañ bàyyi it bu ñuy wax ñu naan soxna Aïda dub sëriñ jëwrin ci kaw ngeen ñu ko wax rek la waaye la ñu dund ci biir sëriñ ak taalibi la nañ bàyyi fet yi jëwrin lañ ñu nettali ca kaw waaye la ñu dund ci suuf nun ñu xam ko toj ko ba dem ba mën leen ci génne profiler sëriñ akub taalibe la ndax boo demee bay tànnaati jëwrin yow sëriñ nga def sa bopp ku doon tub sëriñ mënoo ami jëwrin nit ñi dun ay dof nun dun ay jaayil Aïda Diallo bi muy ànd ak sëñ Béthio fekk na nun ñu ami sëriñ jàng ba dañu ko réer doon ami sëriñ sukk jébbal doon taalibe sëñ Touba di diglu ndigal di bàyyi tere nun bañuñu ko rek ngir soxna sëñ Béthio ndax yoru ko woon moom dong coow li ko topp moom dong la topp ndax moo fi woote lu fi kenn wóotewut yoonu murit ba yoonu murit daj am na ñeneen ñu yëngal doon ay jigéen yore ay daayira ay association di def ci yoonu murit
soxna maa Isa Mbàkke ahlu café ku fi xewal sëñ Touba moo lay tàngalal café soxna maam Mare Mbàkke moom sëriñ Sohaybu jëwriñ yooyu sëriñ soxna Bali Mbàkke moom sëñ Muntaxa ci daayira Maam Jaara ay kilifa yu jigéen a ngi fi yoo xam ne dañoo yëngu ci liggéeyu sëñ Touba bii te kenn déggu leen lim fi woote moo fi nekkut nit ki nag bu fekkee da ngaa indi lu bokkut ci yoonu murit nit ñi mën nañ ko teggi ci xam-xam waaye kenn mënta layal Aïda Diallo ci xam-xam bu doonoon dëgg nag ni xutba nañ ko ci jàkka yi def ko ay bayaan bu yàgg conférence nañ ko ci base yi bu yàgg kenn nangu cee wax ndax du dëgg lu du dëgg nag da ngay ànd ak sa passeport ak sa gëm sëñ Touba rek toj ko ne lii du dëgg di xaar keneen ku lay indil téere muy alxuraan wala addis wala ñu tegtaloo ko ci sëñ Touba wala ak njabootam ne lii mas naa am mastu am njabootug sëñ Touba gu jigéen bi mu fi bàyyi woon ay jàngalekat lañ woon ay yarkat lañ woon waaye aw jigéen lañ daan jàngal daan leen yar ñu leen di wax ay saa bàjjen ay gone yu jigéen lañ leen daan jox ay tuut tànk yu jigéen ñu yar leen ban mat dem kër def ci ñoom diina ak l'islam yóbbu leen kër ñu dem liggéeyal sëñ Touba liggéeyal seeni borom kër ñu tudde woon leen gone ay saa bàjjen lu waaye gàtt-gàttub dégg boo jaaree kër gu mag ak boo fi jaaru xam nga lan mooy ak saa bàjjen gone ak yar luwaan yooyu ñooñu loola lañ daan def waaye kenn koo xam ne da nga daan toog ca kaw jiita mbooloo doon seen sëriñ ñu doon say taalibe ngay nangu addiya di def jëfit nu sëriñ ak taalibe mos am ci yoonu murit bu ko fi jigéen andee ñun ñëpp dañuy taxaw ne loolu mënta nekk te lañ koy waxee ci xam-xam bu leer nañ lañ koy teg nun loo mënta indi ci alxuraan mënoonu ko tegtale ci yonent bi mënoonu ko tegtale ci sëñ Touba mënooñu ko tegtale ci ak njabootam loolu dañuy xam ne du dëgg kenn wax yu waatu fi kenn gannaaw bi ne la lii Aïda Diallo nekk dagan na nun bu ñu kenn xaadi ci li muy jëf ci màggal gi du problème mu jëf màggal gi ku ci am gan boo dee defar ganaar sa kilo ndawal sax da ngay jëfal say gan nit ku ñu nekk lañ mi ngi jëf loolu la yàlla di fay du problème mu jëf ci màggal yoonu murit ba mu ne bërit di daw ay xel yu metti Aïda dafa ñëw dugg ci yoonu murit doonub taalibe comme nun yàlla defal ko teraanga mu nekkoon na kuñ naan sëñ Béthio Thioune sëñ Béthio sëñ Saliou woo ko defar sëñ Saliou kenn la ci njabootuk sëñ Touba gi Cheikh Béthio sosut yoonu murit kenn la ci taalibe sëñ Touba yi ba am ci jagg nañ ko nangul waaye nag taxutoon Serigne Saliou seexaloon Aïda Diallo moom loolu na leer taxutoon Serigne Saliou joxoñ benn joxoñ ci Aïda Diallo kooku na leer nun duñ ay dof duñ ay jaayil nit ki boo dee lay da ngay layal luñ mën a layal lii dañ ko mënee suta layal ci àdduna nit mënu ko layal bu doonoon luy dëgg déggoo ma ne la nëga ni wax nañ ko ci jumaa yi def ko ay bayaan conférenciers yi wax nañ ko ci télé yeeg rajo yi bu boobaa bu yàgg indi lay wu leer nañ ñu ne mi ngi nii ci alxuraan war mi ngi nii ci xasida fii la ko sëñ Touba juñ wala fii la ko wax laa taqrabu zina yi ñu wax nag bul laal bul jege njaalo googu ñu nuy bañal bëggunu aw góor ak jigéen di jaxasoo di njaalo te loolu la ñuy def ñoom jigéen cër bu ne mën na ko am ci l'islam waaye amagut cërub di nodd ci jàkk yii doonub bilaal amagut cërub di jiite ci julli ji jiite jóor ñi amagut cërub di jiite benn cër ci l'islam loolu nag ku ko bëgg a layal danga koy layal ci lu leer nañ nun dun ay dof bay wax nit ñi naan ñu lii ak nangam ak nangam yéen a nekkul ci dëgg ci ay fen yu leer nañ ñi ngeen nekk lii du dëgg ak lu ñu leen mën a jox ci xaalis lu ñu leen mën a convaincre ñun na ngeen xam ne li ngeen nekk moom du dëgg te mënul leen ko layal ba mu nekk dëgg mën leen ko indi ci alxuraan mën leen ko indi ci addis mën leen ko indi ci xasida mën leen indi fenn fu ko sëñ Touba diglee wasalaamaaleykum wa rahmatullah